xamoon nga ni secret ndam yi gën a rëy mooy noppi. dañu nekk ci àdduna boo xam ne lépp lañuy fësal ak a wane fu nekk ci réseaux sociaux yi. ku nekk ngi séddoo dundam, liggéeyam, projet ak ay géntam. waaye xamal ni bu ñenn ñiy wax, ñeneen a ngi jëf ci suuf ànd ak ndam yu rëy te ne tekk. tax na tey dama bëgg séddoo ak yéen xalaatin ci téye say mébét ci sa xol. du ngeen dëbbatu kese, waaye dinaa leen leeral ci xam-xam lu tax ñu war a doxee noonu. lu tax homme d'affaires yi gën a mag, artistes yi wala athlètes yi duñu wax seeni projet lu dul ni dafa sotti. ci vidéo bi dinaa leen leeral li tax noppi mooy sa xarit bu njëkk ci kuy wut wala ngay yootu ay ndam, ak nan nga ko mën a jëfandikoo ngir mën a aar say gént ngir jot ci li ngay yootu. su dee say mébét mooy taxawal ay mbir yu am doole wala ngay yootu ndam ci fànn bu mu mënte doon ci sa dund, dinaa leen digtal tey juróomi dénkaane yu am solo. toppal vidéo bi ba ci càppaandaw gi ndax dénkaane yi mën na soppi sa àdduna. di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp chaîne bi. ku aboneegul mu abonné ngir benn vidéo bañ laa raw. dénkaane bi njëkk mooy nga xam ne ndam dafa bëgg noppi. du ngir làkkatu wala doxee kumpa, waaye ndam dafay soxla waxtu ak bërëb bu mën a màggee. ndam yi dañu mel ni jiw bu ñu jëmbat ci suuf. balaa muy nekk garab gu dëgër te taaru, daa fekk ne reen yi puus nañ fu xóot ci suuf, ci biir lëndëm bi fu kenn gisul. waaye su dul woon loolu du mën a génn ba doon garab. ci noonu suñuy mbébét ak gént day soxla diir, muñ ak liggéey ci suuf ba bis bi muy sotti. lu ëpp ci ñun duñu mën a xaar ngir waxtaane suñuy pexe ak suñuy xalaat ngir wutuk sakk ak ñu nangul ñu. waaye xamal ni loolu dañuy yàqal waaye duñu defaral. ndam yu mag yi ñoo ngi leen di tabax ci tekk ak dal ak farlu ak jàpp tawabaay. te léegi ñu bari ci ñun dañoo sopp di wax ci àdduna bi li ñuy def, li ñuy waajal ak naka lañu nar a def ba jot li ñuy yootu. am na ñu ragal ci ñu jàppee leen kuy nëbbatu wala kuy ber boppam. waaye liy dëgg mooy noppi du betti nit ñi, waaye mooy xam ne sa gént du ku nekk moo ko mën a dégg. tailleur bu daggee yére du la jox lu dul ne ñaw bi daa pare ba mu paase ko. yéen it jàpp leen ni mébét yi bu ñoree rekk lañ koy yàq. xam naa ne li ngay xalaat tamit mooy ndax xalaatu ñeneen ñi amul solo, amul lu muy yokk ci ñoŋal samay xalaat. waaw loolu amul njëkk, waaye na fekk nga ràññee waxtu wa nga ko soxla ak ci kan lay jóge. du ñëpp la mën a digal, te du jéego yépp nga ko soxla, rawatina sooy door. ndax foofu li fa gën mooy liggéey ba dara tàmbalee taxaw ngay soog a laaj ñoo wóolu waaye ñu am xam-xam ci mbir mi luñ jàpp ne mën na koo yokk. foog mu leer nag ni du mbiru nëbbatu, waaye yaxanal sa cawarte ngir jëmmal li nga mébét. ndax bu sottee ba fësal ko jot, di nga gis ni say résultat dina wuutu say wax ci anam boo xam ne wax mënu ko. te noppi boobu li tax mu am solo dëgg mooy jàppal ni li muy tekk ci yow mooy gëm naa ni li ma jublu dama koy nekkal, kon soxlawul ma koy wax. soxlawuma tamit ku ma nangul ak ku ma ñaax ngir may jëf, ndax am naa gëm-gëm bi. xeetu gëm-gëm bu bari doole la, bu tumuranke, boo xam ni danga koy suuxat ci yow. moo lay may nga mën a taxawal lu nit njortul ci yow. kon soo amul sàkkuteef ci ku lay tagg wala di la jay, dangay gën a xam sa bopp, am kóolute ci ki nga doon ak nangul sa bopp ci xalaat ak taxawaay yi nga am. jëlal misaal ci Usain Bolt miy daw 100 mètre ci fukki simili. wax na ni loolu liggéey juróomi benn at la. jàngatu ñaareel bi mooy wax ju bari day néewal jëf. leneen li mat a bàyyi xel mooy lu ngeen di gën a wax ci seeni projet, lu ngeen di gën a néew kàttan ci jëf ko. lu doy waar la teel a yëglu ci say projet
mën na téye say pexe ak bépp cawarte ngir soobu ci li nga bëgg a sumb. day mel ni ngay dawal oto waaye fu ne nga taxaw fa di wane fa nga jëm, kon daw bi dana yéex lool. bu leen fàtte ni jëf mooy indi gëm sa bopp, waaye wax ju bari mooy indi sikki sàkka. booy jëf ci anam gu dëggu, donte ay jéego yu ndaw la, yaa ngi gëmloo sa bopp ni am na loo mën a def. di nga yëg njàmbaarte ci sa bopp, te loolu moo lay yóbbu ci ay ndam yoo njortul woon sax. waaye sooy wax, dangay taxaw ci mën na nekk wala mënul nekk. wax dina jël sa doole bi ba doo ci xam dara ndax doo jéem. lu naqaree muñ la nag muy séddoo suñuy mébét, ndax waxtaanee saa su ne suñuy mébét te jëf ji néew, dañuy mujj doyloo waaw góoru nit ñi. lu ciy topp mooy farlu gi nga amoon moo ngi wàññeeku, gént gi nga amoon di ko xalaat saa su nekk moo ngi naaw, mel ni loo dund ba noppi ci sa xel. mooy indi nga bàyyeeku li nga waroon jëf nga aj ko ba beneen yoon. lii mooy anam wi gént yi di deewee ci géeju yéene yu baax yi. li tax nag mooy kàddu yi day am taxawaayu ni maa ngi doxal, fekk na jëf yi mooy tax mbir yi antu. ñetteelu dénkaane bi mooy sutura mooy kaaraange bi aar suñuy gént. loolu nag day tekki ne gént amul dëgër laay ci ba muy nekk sa xel. soo ko teelee fësal mooy ne yaa ngi koy génnee ci ëtt wu bari sikki sàkk ak ŋàññ ak iñaan. nit ñi bokkuñu gis-gis, bokkuñu gëm-gëm, te faw dinañ la sànni kàddu goo xam ne lu ci ëpp du defar. seeni xalaat lu mu woyof woyof dina la tàbbal sa xol loo xam ne soo xëyee sikki sàkk bi di gën a yokk, sa kóolute ci li nga jublu di wàññeeku ba nga mujjee ragal daldi bàyyi te jéemagoo sax. moo tax na nga segg ñu néew ñi nga siy waxal, ñi nga xam ne loo songu suñ la yokkul doole duñ la yaafusloo. xoolal bu baax, soo waxee nit ci say xalaat wu rëy muy aw mébét, ñaata yoon ngay gis ku tontu ak mbégte wu dëggu ak jàppale la ci dëggantaan. yenn saa mu am, waaye lu ëpp ci nit ñi dañuy tontu ci doyadal ak sikki sàkka ak wàññi yaakaar ak dogu gi nga ci amoon, ci anam bu woyof nag. di la naan gëm nga ni lii xalaat bu baax la, wala lii mel na ni bari na ay risque, wala am na ku ma xamoon mu jéem ko waaye amu ci ndam. ay kàddoom mën na woyof waaye dana jeexital sa xol, te loolu li mu mën a jur ci loraange mën na woyof ci tàmbali, waaye ci lu gaaw dana màgg faagaagal bépp gëm-gëm ak kóolute boo amoon ci li nga tëral. bu weesoo loolu, am na ñoo xamante ni iñaan lay yee ci ñoom, donte waxuñu la dara lu lay gaañ, waaye seenuk ñàkk yéene ci li ngay def mën na la gàllankoor. am na tamit ñi am ay yéene yu rafet, amuk bëgg-bëgg dimbali la, waaye dañuy bëgg nga jox leen nopp ñu lay digal ba diigal la. lii lépp day tax nga bàyyi yoon wa nga tëraloon bu njëkk ca njalbeen. moo tax noppi ci say projet lu bari doole la, ngir aar la, yokk sa teewlu mu ànd ak teey nga mën a segg sa xalaat, tabax say pexe. ñeenteelu dénkaane bi mooy yoon wi jëf moo koy ubbi, du wax. ndam li koy tax a màgg mooy di ci nekk te doo bàyyi mukk. soo tàmbalee tàmm loo jublu nga teg ay jéego, di nga xam fooy tàmbalee, waaye yàlla rekk a xam fooy mujj. yàgg naa di ko wax, lépp loo sóobu rekk yow tàmbalil rekk, donte 5 minutes nga ciy def. xamoon naa benn waay bu bëggoon tàmbali entreprise, mu fees dell ak ay xalaat ak cawarte. mënul woon muñ ngir wax ko ñépp saa yu ko jotaay maye, muy wax ci ay pexeem, ci ndam yu rëy yi muy séentu ak ni dundam nara soppeekoo. nit ñi di ko déglu ak di ko teewlu, waaye ginnaaw gi ñu tàmbalee am sikki sàkka. lu tax
ndax weer yaa ngi jàll te dara xewul. lu mu gën di wax nit ñi gëmatuñ ko. loolu jeexital ci moom dem ba gëmatul boppam. ci beneen wàll gi am na beneen waay ku doon bay. amoon na yéene soppi toolam bu ndaw bi mu nekk liggéey bu mag, waaye waxul kenn dara. daa jublu ci liggéey, di jàng ay téere yu ñuy jàngale baykat yi am ndam, di jëfandikoo pexe yu bees yim jàng te boolewu ci coow. mu bàyyi ay jëfam wax ci turam. bi waxtu góob jotee mu yéem ñépp ci mbay mu mucc ayib ak bariwaayu liggéey bi. nit ñi laaj ko, naka nga def? mu muuñ pare tontu ni sóobu ci liggéey ba ma kenn bàyyiwul xel. juróomeelu dénkaane bi mooy jëf yi moo ëpp njëriñ fuuf yéene yi. ci àdduna du li nga diggee ne dinaa ko def la nit ñi di jàpp, waaye li nga jëf ba mu ni fàng. bett nit ñi ci jëf ju rëy moo ëpp doole fuuf ci sonal nit ñi ak ay wax yu rëy. ca dëgg-dëgg kenn duñu jàppal suñuy wax suñu ginnaaw, waaye loo fi jëf bàyyi fi lañu lay jàppal. lu mat a bàyyi xel tamit mooy jëf moo gën a am doole wax. sooy liggéey ci noppi, say jëf ñooy waxal seen bopp, ndax loo liggéey bu nee fàng rekk la ko ñépp di yëg. amul benn artiste boo xamante ni dañuy compter ñaata weer lay def ci studio yi. album yi mu géntee rek la nit ñi di xool. amul benn sportif boo xamante ni dañuy xool ñaata kilomètre la daw, ñaata trophée la am rek la nit ñi di bàyyi xel. musoo seetlu ne iPhone duñu génnee seeni téléphone lu dul ne waxtu wi dafa jot. kon gis nga ni wax ji tax koo bari njëriñ. li ngay liggéey bu njëriñ li feeñee mooy waxal boppam. léegi beneen dénkaane ngi nii. soo amatee xalaat ci liggéey wala lu mënti doon loo bëgg taxawal, jaayanteel bu ko wax mbindeef. jëlal kàttan boobu def ko ci bind mébét bi, tëral ay pexe te jëf ci li njëkk. bàyyil xel ni jëfoo ngir yéem nit ñi, waaye ngir yéem sa bopp ci say mën-mën. li doy waar ci liggéey ak noppi mooy woyofte gi ngay am ci bañ a tënku ci li nit ñi di xaar ci yow. te dinga mën a doxee ni nga ko bëggee, ni nga ko xalaatee, te boo daanoo mën a jug faxasu jàng si te doo am kersa duggaat ci leneen. ndax xoolal koo wax lii laay def, soo ko jotee mu lay laaj foo ci toll. loolu da lay tëj, rawatina sooy soog a tàmbali nga xam ne dara dëgëragul sa xel, dara leeragul. kon nga xam ni ndam doonul mukk yoon wu jub. ab xale buy jàng dox la. léegi nga jug dox benn, léeg-léeg nga jug dox ñaar, léeg-léeg nga jug daanu. kon xarit, ci tënk, liggéeyal ci say mébét ci sutura. noppi ngànnaay bu am doole la ngir ñi yootu ay ndam. day aar suñuy gént, di ñu fànkal lor, di ñu jëmale ci li ëpp solo muy jëf. teg ci di nga gën a farlu, moytu puukare ak teg njariñ ci sa kanam. ndax ci gàttal, du li nga wax moom ngay jëf moo am solo, waaye li nga jëf dëgg-dëgg. kon xarit, aar leen seeni gént, suuxat seenu dogu, te bàyyi seeni jëf di leen waxal. lii mooy yoonu ndam yi. di leen fàttali ne lépp luñ jàng rek njëriñ li mooy ñu jëfe ko. bu dee vidéo bi neex na la te bëgg nga yeneen yu ni mel, bësal j'aime te abonné ci chaîne bi.